kon gis ngeen lii moom la ñuy wax hôpital bu Kawel ci peggam lañ paane hôpital bi li ko wëree ngi nii léegi ki nga xam ne dafa yore malade boo demee li wër hôpital bi sareet yaa nga taxaw balaa moo yegg si hôpital bi rek loolu malaata boppam la balaa moo yegg si hôpital bi malaata boppam la yoon jafe-jafe sareet jógee xinu maan mbaa Njawara ba Njaañaan kër Samba Kuta mbaa Faali fa Aras kër Omar Siwal dëkk yooyu yëpp li ko wër ba si rip dëgg-dëgg rafetlu nañ yoon ñàkk nañ yoon tumuranke nañ ci yoon te ci dëkk bi lañ bokk ñu ngi koy sàkkuwaat ci gouvernement bi xam si ñoom yaakaar 1960 ba léegi commune Médina Sabakh fii xarfu Médina Sabakh bi benn yoon moo fi am ñu koy raara digganteem ak Koyal ba ci tali bi croisement Dimbuka diggante bi bëriwul loolu rek la lu ko mooyee nag dëgg nag yoon yi yàqu na bëri na pax ñu ngi koy sàkkuwaat ci gouvernement bi te dëkk nag pour mu defal ko bay mi mën a dox lépp dafay am yoon kon nañuy dimbale ci wàllu yoon daal sonal nañu képp ku jot lii na nga ko partagé jànkee bala démbi réew mi TikTok Nika ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sàkkuwaat nag ñu dimbali ñu si yoon bu baax a baax. Asalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki TikTok lii ngeen gis fii ci Saloum département Nioro commune Médina Sabakh dëkk bi ñuy wax Koyel moo fi am rang-rang benn yoon commune bi lu muy rëy moo fi am rang-rang diggante bu gàtt nga wàcc ko war a dem ci seen dëkk yi ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bi premier ministre Ousmane Sonko président Diomaye ak ministère bu yor wàllu dem bi dëkk bi El Hadj Malick Ndiaye jëmm ji di ko ñaan nag ñu bëri xàmme nañ ko dégg nañ kàddoom ñu koy wax jànkee ba démbi réew mi ñu ngi jógee Dakar war a dem suñ village ñu ngi yegg fii boori 17 heures ba ñu jeexal rang-rang bi jël yoonu suuf yi tuuti rek suñu oto bi paan mu ngi ne di taxaw segment bi moo teqali ko ñu koy takk yoon ñàkk nañ ko lool taxaajoo nañ ko kon lu ñu waay mën a dimbali yéen gouvernement bi département Nioro commune Médina Sabakh si xarfu Médina Sabakh bi dëkk yu fa dëkkee sonn nañ waxuma sa tali bu ñuul waaye bu xonq boo xam ne ku togg ceeb boo xam ne tamaate mu xonq la sax mënuñ ko am ñu ngi koy sàkku nag ngeen dimbali ñu si yoon wa nga xam ne dafay jaar Médina Sabakh ba kër Samba Kuta ñu ngi koy sàkku ngeen dimbali ñu si su mën a ñuul képp ku jot vidéo bii soo ko partagé yàlla na la yàlla defal jàmm defal la sutura El Hadj Malick Ndiaye monsieur le ministre ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax.